salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi si jàmm vraiment ñu ngi kontaan ci onde positif yi ñuy nekk di partager waaw loolu moom mooy objectif bi mooy Sénégal gën a jëm kanam donc tey dañ leen indil volet roulant maanaam nan laa koy waxee ci wolof mooy fenêtre boo xamante ne daal da ngay bës bouton mu yéeg nga bës bouton mu wàcc ok donc volet roulant électrique yéen suñu mbokk électriciens yi boo leen koy tiré bu leen fàtte mise à la terre bi maanaam dafa war a am terre donc lii moom mooy schéma bi mooy appareil bi maanaam interrupteur bi day am 3 fils maanaam benn L ak ñaari retour benn retour bi mooy up mooy moom maanaam da ngay bës mu yéeg bës mu wàcc donc bii boo xoolee dama bës down gis nga mu boo xoolee mu ngi tourner pour wàcc gis nga léegi tamit dafa am beneen boo xamante ne up su ma ko bësee mooy bouton up bi dafay yéeg donc ngeen gisee ko noonu donc mais bu leen mës a fàtte mise à la terre bi encore une fois boo leen di installer volet roulant diggante interrupteur bi ak volet roulant bi maanaam tiré leen fa 4 fils boo leen gisee terre bii ma def fii nii ce qui veut que électricien 3 fils kese la fa utiliser donc après il faudra ñu rattraper terre bi parce que mise à la terre c'est vraiment important donc waaw D comme down U comme up L bi moom mooy phase ok moom ngeen gis noonu donc down la up ak down donc ñu gisee ko noonu donc kii menuisier métallique bi menuisier aluminium moo nekk di kii foofu di gérer foofu donc électricien bi moo nekk nii di câble sekk ndaanaan waaw mu ngi noonu gis ngeen ko ce qui veut dire que mise à la terre bu leen ko mës a fàtte ci installation moom xanaa xamoo ne même porte aluminium yi dafa war a am terre bu fekkee dans les normes en Europe porte aluminium yëpp day am terre day am mise à la terre parce que weñ la te weñ xam nga courant de défaut mën na fa jaar leneen mën na fa jaar te day maase donc mise à la terre moom bu leen ko mës di fàtte vraiment donc bouton baa ngi noonu da ngay yéegal bës mu taxaw fu la neex daal fu la niveau boo bëgg mën na fa taxaw mais mise à la terre bi moom c'est vraiment important si volet roulant yi bu leen ko mës a fàtte jéem leen fa def mise à la terre parce que lépp luy courant boo xoolee gis nga matière bi yëpp courant la donc 4 fils lay wàccaale maanaam day am benn terre ak benn phase ak 2 retours ok retour yi comme li ñu waxoon moom mooy bi nga xamante ne day yéeg up ak down donc moom laa def ni câble nii ba pare noté ko pour électricien beneen électricien bu ñëwee day gis ne man lii laa def comme ça moom day ñëw rek après déjà day xam na déjà bi mooy bouton bi mooy filu up bi mooy filu down donc ngeen gisee ko noonu en fait volet roulant cherul ba pare c'est pratique xam nga noppale na ñi nga xamante ne vraiment am nañ yenn jardin yi nga xamante ne porte yi seen porte yi dafa rëy jëm ci jardin bi xam nga ay porte balcon yi xam nga fenêtre yeeg yëpp war na mën a jël volet roulant vraiment cherul yenn cher yi comme li ma waxoon tantôt te vraiment c'est pratique